ñu wax ci soxna Aïda Diallo fan yi def na sortie nee na patriote bu mag la léegi te nee na tamit ci jamonoy Macky Sall ay àqam ak yelleef dañ ko xañoon. xam nga man dafa am li may lancé waat Sonko ak Diomaye bu leen kenn jaxaseeg yoonu murid wi bu leen kenn jaxaseeg sëñ Mountakha mi sëñ Mountakha daa topp ay magam ba am lii mu am. kon Aïda Diallo waru koo mën a Aïda Diallo dama bëgg mu yem ci kuddu nu roof ko ci gayet Aïda Diallo bu mu taal suñ Tuubaa gii bu mu jaxase réew mi munuta muusa ka waane yéega ka wàcc ba nekk ab xalif ca kër Cheikh Béthio daa am ay doom muy nuyu nag ñaari jabaram yu mag yooyu nga xam ne foo leen seen ña nga sol seeni garam bu mu jot ñu kolo soxna Mboose keneen ka ca des ñaari jabari Cheikh Béthio yu mag yi ànd ak sëñ Saliou Thioune man Adja Soda Dieng maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare nit ñu yiw ngeen jigéen ñu yiw ngeen ñu baax ngeen yéen a ngi Cheikh Béthio nekkatu fi ngeen topp ci taawam bii nga xam ne ku ko fekk mu toog ci ëttub Cheikh Béthio nga xam ne fa la dëkk man dama leen respecté ndax loolu Aïda Diallo sëñ Mountakha du sa morom golo ci cànk lan koy yeew Aïda Diallo ba ne suba la Tabaski mbaam bokku ca du ca dee doomam du ca dee Aïda Diallo yemal ci kudd booy dem Pastef demal Pastef dangaa bëgg a yàqal Pastef waaye yow doo jariñ waa Pastef dara ndax képp koo xam ne nii yaa ngi dalloo Ousmane Sonko ñoom ci Touba gii bëggoo Ousmane Sonko bu faloo waa Touba ko fal Diomaye bu faloo waa Touba ko fal na ma bëgg nit ku baax ngay amub yar am teggin jigéen du nekk xalif général ci yoonu murit mun ko doon nekk soxna moom yi sëñ Touba ñoom ñii ñëpp ñu nekk ko te nekkunu ko kenn du la topp fii ci Touba gii bu nee ba yaa ngi Pastef nag ñi ngi lay xaar màggalu Touba fii ba Touba ba ngaabu ñi ngi la fi xaar ba nga màggal si ba wàcce fi say baas bu dee ñoom yaa ngi Pastef waa Pastef la gemb nee nga gemb ñu la de danga leen a bëgg a jaxase bëgg leen a may ba nga te sant mu càmb rek leel Aïda Diallo rek leel d'accord mère Soda Tabaski de